ayca ziar jox cër mbokki àdduna ziar jox cër mbokki Sénégal ziar jox cër mbokki C'est le Bon TV yëpp comme ni ñu koy waxee rek ku am ñaari junni yooyu mayal ku la neex ku am bëgg a dégg-dëgg da ngay jàpp C'est le Bon TV boo bëggee seetaan loo xam luy doxal gox la luy jëmale gox kanam la da ngay jàpp C'est le Bon TV comme ni ñu koy waxee rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye initié loo xam ni chaque weer lañ koy def ñun bañ juddoo ba léegi suñuy maam ba léegi mosuñu koo gis si nguuram lañ ko gisee mu ne chaque weer samedi bu su njëkk na gars yi organisé wu jeunes yi génn gàcce yi ñëpp génn bàjjonu gox yi chef de quartier yi ñu organisé def ay set-setal yoo xam ni yu jéggi dayoo lay doon tey nag ñu ne biir APIX lañ ko moo aye fan yëpp ñu ngi ko doon aye yeneen gox tey nag APIX moo aye tey ñuy ñëw nag ànd ak sama caméraman dugg xool gars yi ban yëg-yëg lañ am ak ban engouement lañ am lañ fi gis suñuy affaire dafa doy waar ndax mosuñu koo gis ñu ngi koy doo gis kon nag sama caméra dag mooy topp ñoom loqati ruqarukaani xool ñoom préfet ñoom monsieur le maire ñoom chef de quartier ñoom bàjjanu gox ñu xool ku si nekk wax ban yëg-yëg nga am tey si événement bi si set-setal bi ayca sama caméraman topp ma ñu dem ñi nga xam ne ñoo ngi ci 9e journée de set-setal suñu réew muy initiative bu baax a baax boo xam ne dafa rafet ndax set moo yore dëkk moo yore kër moo yore néeg lépp set moo ko yore kon balaa nga am quoi que ce soit la santé il faut nga set ba pare ok. kon nag waaw ñu ngi lay gërëm di la sant comme ni ñu koy waxee rek tey boo ñëwee fii papa doo xàmmee kii opposant bi la bokk kii si pouvoir bi la doo xàmmee kenn lenn moo ko waral lu dul set kon loolu dafa am solo léegi nan ngay woo dañ ñëmoo nan ngay wootee pour bu ëllëgee bu ñu ko wootee ku nekk waroo xaar ñu lay woo nga génn. bon set dafa nekk une question de citoyenneté nekkul affaire de parti nekkul affaire de pouvoir nekkul affaire de rien mais affaire de citoyenneté la kenn ku ne da nga caa war a taxaw comme ni nga ci war a taxawee comme ni nga taxawee sa kër di ko set setal chaque jour sa quartier noonu nga ko war a set setalee voilà dëkk bi dafa war a set boo gisee Rwanda dëkk yëpp di jël ci moom ay exemple parce que président ba xamewul parti à gauche xamul parti droite ñoom quartier bu dëkk bu yëpp ñooy génn setal seeni gox ba mu internationalisé ko ñëpp di ko rafetlu kon ñun ñi aussi dañoo war a roy ci exemple boobu di ko jël di ko réyal suñ quartier bi sans amul contrepartie amul dara waaw. ayca papa ziar nañ la comme ni ngay waxee rek di gërëm waa Moulay Dabakh na ñëpp def ni waa Moulay Dabakh nii def jéem a setal seen réew dafa baax kon nag ziar nañ leen sant nañ leen di leen gërëm bu baax a baax ayca ba beneen ayca comme ni ñu koy waxee saa su ne rek sànq ba tey li ñu leen wax sama cameraman topp ma tey ñoo ngi fii biir APIX ba tey gis nga monsieur le maire a ngi noonu moo tal max bi sol chemise bleu blanc bi taxaw préfet ñëpp chef de quartier ak bàjjanu gox yi tey ñëpp a fi teew foog naa lii dafa rafet tey pour man lii ku nekk war na ko mën a roy am de tenue yaa ngi taxaw lii dafa rafet son excellence li mu initié nii dafa garaaw lu mu initié sax moom xamu ko waaw man loolu laa moom xamu ko ndax set dafa bokk si jaamu yàlla set dafa bokk si nit am hygiène de vie dafa bokk si nit kon nag tey moo ngi nii sol vert yi moo tax max bi nii lii dafa rafet tey lii day boole gox même ñu àndul woon sax foog naa ne bu ñu nee dañuy set-setal ñëpp ay ànd muy opposant muy nga nekk si pouvoir muy lépp ñëpp war a mën a ànd nekk benn ndax lii kenn xamul lan la daal kenn xamul lan la ñu doon nekk fi di xiroo ak ñaaro tey ñëpp ñooy ànd nekk benn tey lii dafa fort ndax foog naa pour man set kenn warutee xaar kenn waroo xaar ñu lay woo si set naan la kaay ñu set-setal pour man du yoon kon nag lii dafa rafet mu ngi nii monsieur le maire mu ngi nii taxaw lii dafa rafet gis ngeen monsieur le maire a ngi noonu préfet ngi noonu ak xale yi lii dafa neex lii dafa jéggi dayoo pour man waaw set moo mën a boole lépp comme ni ñuy wax sport day boole set dafay boole waaw set dafay boole lii doo xàmmee opposant doo xàmmee ku nekk pouvoir doo xàmmee kenn waaw ñëpp nekk benn pour man set moo waral lool bu nekkoon pour man amaana nit ñi duñ fi daje voilà duñ fi daje amaana kon bëgg sa gox bëgg sa réew moo waral li yëpp pour man fii képp ku fi nekk rek da nga nekk patriote bëgg sa réew boo bëgguloon sa réew heure bi yaa ngi fekk nga tëdd seet kawlal bi di nelaw waaw bëgg sa réew moo tax tey fii mag xale doo xàmmee kenn bàjjanu gox chef de quartier monsieur le maire waaw DG yeeg ñëpp ñoo ngi fi tey lii dafa rafet pour man lii dafa di continuer di dem chaque weer bi sax dafa may ma sañoon man sama gis dama naa lii mën nañ koy def chaque semaine wala chaque 2 semaines mais lii dafa yéeme daal ndax loo xam ne mosuñu koo gis bañ juddoo ba tey mosuñoo gis kenn def ko président yi fi jaay yëpp kenn initié wul loolu kii ñëw initié loolu kon pour man ñëpp ko war a mën a jàppale pour génn ñëpp waaw ñëpp ko war a mën a jàppale pour ñu génn ndax tey boo fi ñëwee doo xàmmee kenn am de yaa ngi fi ñëpp a ngi fi lii waaw pour man ku si nekk na ko def sa yëf bopp quoi na ko def sa yëf bopp bañ a opposé wu bañ a nekk dara ndax bu ñu wootee lii rek lii la bu ñu paree après mën nañu opposé wu nag
ñëpp dañ sa war a jàpp si bés bi tey taaral suñuy réew parce que set dafa baax si réew set bu baaxee si réew rek dina wàññi lu bëri dina wàññi feebar bi dina wàññi lu ne kon vraiment lii dafa nekk bés boo xam ne tépp koo xam ne abis ngay yeewoo bés bii dañ sa war a jàpp waroo toog sax ñi lay woo